mbégte ak kontaante la ñuy am jàkkaarloo ak mbokk internet yi tey nag ñu ngi teew fii ci benn baraak ñëw fi ci open press Bouba muy dëgmal journée le 8 incha allah digganteem ak Lat Dior ginnaaw biñ nuyoo mbooloo mi ñëpp nuyu nañ la champion. bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw buñ sant yàlla julli si Yonent bi di sant suñuy ñaari waajur di sant sama sëriñ sëñ Basiiru Kan waaw di ko sant bu baax di ko gërëm di wax lépp moom la di ko ñaanal gudd fan ak wér waaw di sant jëwrin Mor waaw di sant Zoro di sant Buur Seydou Thiar waaw di sant ñëpp di sant sama booy yi ma àndal ñi ma dar ñëpp di sant booy yëpp bàyyuma kenn waaw képp tey ku topp Bouba rek maa ngi lay bëggee di la ziar waaw. acca Bouba sa digganteeg Lat Dior nan nga ko waajalee. waaw du nuyu champion yu fi nekk nag yëpp ñu fi teew ñëpp maa ngi leen di bëggee nag waaw sama digganteeg maa ngi Lat Dior waaw pare nañ ko niñ ko war a paree rek waaw comme ni ma doon paree yeneen combat yi rek laa ko doon paree waaw di wax Lat Dior li ma koy wax bëriwut waaw maanaam si bis baax na taxaw dëggal boppam rek waaw. ñaata séance nga doon entraîné par jour. non lu ñu entraîné mooy loolu di laay dañu benn contact rek lañ doon def si combat bi waaw. mais nga jël adversaire bu toll ni Lat Dior àdduna gépp ak lu lamb gépp ne moom moo la gën a diis moo la dàq bëre. waaw gars yi loolu lañ jàpp yàgg naa bëre man ku ma mën a bëre koo koy favori moom la gars yi di jox favori waaw te man mooy loolu yàgg naa bëre adversaire bu diis waaw man su ma xoolee sama adversaire yëpp ñu ma bëre ñëpp ñoo ma gën a diis waaw te su ma ñëwee lu gars yi di wax su ma ñëwee mooy loolu su ma ñibbee gars yi wax waaw. ak ñu bàyyi Seydina mu doxal. waaw noonu la fay demee sama gars yi di ziaraat ñëpp ñëpp di leen wax rek tey la jeudi 4 octobre 2023 ñu ñëw teew fii ci jeudi 5 octobre autant pour moi ñoo ngi fii ci benn braak terrain Aynou Mady ñëw teewe si open press Boy Bouba nag bu ñu ne Boy Bouba mooy Bouba bu Malika ñu bañ ko confondre ak Bouba bu yëmbal mbooloo Bouba mi saison passée moom bëree meilleur combat de la saison c'était le 26 février 2023 mu bëree ak kan Abou Niasse numéro 2 ñu bëri combat bu metti Boy Bouba daan jël bu rëy jël bu leer jël bu amul benn werante les spécialistes ñi ci ëpp nee nañu combat boobu mooy meilleur combat de la saison ren nag mi ngi war a bëre le 8 octobre 2023 war a jàkkaarloo kan Lat Dior pensionnaire de l'école de Balla Gaye moom la war a bëreel ñu ñëw ci question réponse Bouba daaw ñëw nañ ci open press nga wax ak assurer say supporters ne leen waa ji lu mu def daanu di nga yóbbu bëree di nga indi doole di nga indi fit di nga indi waaw may la ñu tuuti dimanche soreetul Lat Dior nee na moom su ko neexee luur su ko neexee lese su ko neexee taayfin parce que dama dem combat bi dama gis Lat Dior dafa jël musculature bi entraîné lakk graisse bi def ko benn musculature bu impec taxaw nga xool xam ne kii dafa pare ma ne ko lu tax mu ne ma day xeex ak yow maanaam combat bi nee na daf lay duma Lat Dior moom mu yóbbanti ba léegi man ñëwaguma samay question Lat Dior nee na da lay duma. Lat Dior waaw su ko neexee mu toll ni Balla Gaye lu ko neex na toll su ñëwee dama koy duma daan ko billaahi waaw li ma liggéey du pour moom waaw lu ma liggéey du pour moom. fan nga teg ne da nga koy duma daan ko. su ma ko teg dama ko gën a féetee xale gën a ko ñeme entraîné gën ko ñeme lu métti si biir géew su taxawee ma duma ko su xeexee ma jàngal su bëree ma jàngal ko bëre. Bouba may la ñu tuuti dimanche soreetul Bouba xam nga ni yow lamb daf lay yaakaar lamb daf lay yaakaar mais Lat Dior aussi dafa di mbër moo xam ne da ngay dem fu sori da ngay génn géejawaay dem fu sori jàkkaarloog un spécialiste ne ko les espoirs de l'arène ñan nga gis ne mën nañ cee lamb am ku cité ne Lat Dior de jàpp naa ne buñ ko jàppalee ci lamb mën na téye lamb mën na nekk un champion Lat Dior nee na day doon roi des arènes te du yow yaa koy freiné est-ce que xam nga ni kooku du yow la teg bët. Lat Dior suñ ko jàppalee ñaar man suñ ma jàppalee benn ma doon roi des arènes te dama koy nekk par la force dama koy indi benn baraak. roi des arènes dama koy doon la couronne. man du Lat Dior moo may téye su la neexee géej waay ñoom ñëpp si bis baa nañ indi sër ma def leen par benn ñoom ñëpp waa écurie bi. Bouba Malika lumière Bouba Malika benn braak yëmbal lan ngeen nar bu ñu gisee saison passée nee nañ yow yaa bëree meilleur combat de la saison n'est-ce pas gis nañu Boy Diop numéro 2 am na ñu wax ne moom mooy le meilleur lutteur de la saison passée man moom laa ko jox avec 4 combats 4 victoires Boy Diop def na nekk na meilleur lutteur de la saison yow nga bëree meilleur combat de la saison yaa ngi may dégg ñoom Petit Zé ñu ngi fii ñoom Baye Zam new generation bi waxuma grand yi de Lat Dior kii général bu Malika dama koy jëlale bulldozer dama koy jëlale armée dama koy jëlale ñooñu noonu dama leen jëlale mais new generation bi lan ngeen nar ci lamb ji lan ngeen nar exactement.
lamu ji waa di ànd ak waa Malika benn baraak tali bu xonk géej waay caaro yi boo gën a yëpp a ngay pare tey seen naa soo xoolee abon pes bi nga xam ne booy pare nañ lamu ji te lamu buñ fonk la te luñ ko fonkee benn fonk naa ko lu ko raw di leen wax si bis ba na ñëpp génn ñu def esa ma jàpp bëre bi daan ko jël bu réew ñu ñibbi si waat bu arbitre sifflé Lat Dior ne la kaay ñu bëre bu arbitre sifflé waaw may la ñu tuuti bu arbitre sifflé Lat Dior woo la ci bëre maanaam bu la ne kaay ñu bëre looy def Lat Dior man bëgguma bëre moom bu la ne kaay ñu bëre looy def Lat Dior suñu ne kaay ñu bëre waaw billaay ma jàngal ko bëre nga jàngal ko bëre Lat Dior dama koy suñu jàppante ma jàngal ko bëre bu arbitre sifflé Lat Dior ne la kaay ñu xeex kaay ñu dóorante étincelle yi tàkk looy def mu def lu ma gënal li ma bëgg c'est-à-dire billaay ma xeexam moom duma ko dama koy duma suñu xeexee ma duma ko tax mas nga gis mbër bu duma Lat Dior man maa koy duma le 8 stade arène nationale si biir géej lu fay neex man maa koy def man pël bi waaw pël bi man pël bi maa koy def yow dofu mag bi man maa ngi nii man maa def ay retour sama retour arène nationale su ma la jàppee sama retour arène nationale Lat Dior attanoo ko préparation bi est-ce que préparation bi jaar na yoon entraînement yi est-ce que xel dal na est-ce que tamit booy gars yi nee nañu xoolal bu ñu waxoon mobilisation xel da daan dem ci jàmm gën buñ ne mobilisation xel yi dem ci parcelle mais instant bi da nga def mobilisation ñu ne yëmbal benn brak Malika new generation bi dañuy mobiliser lu bari est-ce que yow sa mobilisation jour ji yaa ngi koy waaj est-ce que ni fi ñëw tey ci open press bi danañ teew làmb ja lu ko raw ñenn ñi sax ñu may woo téléphone ne dañ la daam lu leen tee waaye ñu bëggoon a ñëw ëpp na lii te si bis baa seen naa si ngay comprendre boo yëpp a ngi pare di wax nag di jaale sama benn booy Cheikh Mbacke waaw daa gaañu fa ne moom laa de sama tisu si ginnaaw yàlla na ko yàlla yërëm xaaral am jan jaajëf waaw mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu waaw sama combat yi passé fajar la ñëw moo segg kafe gi guddi gi moo segg kafe gi ba fajar billahi wallahi taala moo segg ba fajar waaw yàlla na ko yàlla yërëm xaaral ko aljana jégal bloc ticket yi est-ce que am nga ñu la jàppale Bouba Malika benn brak yëmbal mbër yëpp boo leen dékkee micro lenn la ñuy jooy mooy soutien amuñu soutien ba ci mbër yu mag yi armée da ngay toog moom mu ne la Seydina ma ne ko naa mu ne ma awma soutien jàppale bi dafa des te bu fekkente ne nag autorité yi jàppale wuñ leen pour ngeen génn day jafe yëmbal benn brak Malika booy bu dee mën nañu bëre ñeme nañu entraînement am nañu fit bu dee jàppale bi demewul noonu pour ñu génn day jafe est-ce que gars yi ñu ngi ciy jàpp wala boog nga woo leen autorité yi ñu ñëw jàpp ci seen naa ñun gonay fii xale fi mbëri Malika yi benn baraag yi yëmbal billaa wala dañoo ñeme entraînement dañuy entraîné guddeeg bëccëg dañ ñeme nañ bëre te suñu demee stade dañuy bëre lu rëy daan jël bu rëy ñibbisi kon lu si des nañ ñu jàppale waaw wool autorité yi billaay wooteel autorité yi man duma lim maa ngi woo ñëpp bàyyuma kenn waaw maa ngi tàllal loxo ñëpp waaw di wax bu baax nee nañ waaw ngeen ñëw ngeen jàppale ko te yàlla tax gone yaa ngi nii ñoom ñëpp tige lañ bëgg tige la ñuy jooy nañ ñëw jënd leen tige gone yi dem stade waaw nag ñoom lañ fi am quoi waaw ñun tamit mooy loolu nañ ñu ñëw jàppale waaw noonu la fa demee rendez-vous waaw di woo nag waaw kan Alboury man waaw Lat Dior waaw waxal ak Lat Dior waaw Lat Dior su xeexee daanu waxal ak moom Lat Dior waaw soo bëree waaw ma daan la ma jàngal la bëre daan la jël bu rëy soo xeexee ma duma la daan la jël bu rëy waaw dama sañoon nga taxaw ñu xeex man ñu xeex laa bëgg waaw ba daa nga ñeme woo ragal nga ku la xool xam ne tàppen nga waaw su bisa na nga taxaw dëgg sa bopp waaw noonu la fa demee da lay dal jaajëf rafet na ay ci sama gaay mi ngi noonu rendez-vous waaw di sant waa benn baraag nag Malika tali bu xonk Géejawaay yëmbal Kër Massar buun sama si waree fépp ku bëggee bu waa rek ku waay nekk rek maa ngi lay bëggee waaw di nuyu Manko Aydou Mani Joko Bisaab bi waaw Diso waaw di Pafal ministre waaw maa ngi koy nuyu jàpp na si combat bu baax a baax maa ngi koy woo waaw Kang Ifra waaw jàpp na si combat bu baax a baax waaw ñoom Kang ma fi yaa poudre bi waaw gars yi jàpp nañ si combat waa ëcc bi ma fi yaa tali bu xonk bi waaw ma fi yaa dof bi ëcc bi waaw waa arékar sared waaw bàyyiwuñu kenn tali bu xonk suñu limee dañuy juum waaw di bëggee ñëpp waaw di wax sama booy nag waaw maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp nag waaw sama ñaari booy ay mbër lañ te sama génnee lu ma woote dañuy teew muy Baye Zam ak cuk mu tàkk ak dikke waaw ñaari booy dañuy sonn si man fu ma woote ñooy njëkk a teew ñoom Sida Mbaye Diouf waaw fu ma woote ñu ñooy njëkk a teew billaay di sant na sama waa écurie ñoom Bulldozer ñoom Boy Malika waaw di sant waa benn baraak mbooloo yëmbal marin ñëpp teew nañ maa ngi bëggee ñëpp waaw di woo ñëpp di woo waaw Moro moo may yëre bi waaw di ko bëggee bu baax a baax waaw mbëri mag di sant Zé nag waaw Diop 1 Diop 2 bu waa bu yëmbal marin
waaw ñu ngi bëggee ñëpp waaw Sakess di bëggee Pa Modou moo ma ñawal yére bi may ma ko waaw di ko wax mooy lool jaam borom toolakat waaw Siteu bu 205 waaw dama dem daa am combat yàlla na ko yàlla may ndam doy jaajëf waaw aja sama gars yi rendez-vous dimanche 8 octobre bi waaw di bëgg ne sama fan ci club bi Ndiobène waa Ndiobène fan ci club Bouba bi ñoom Oumar Ndiaye ñoom Zil ñoom la waa Lamine Diawara waaw jàpp na ci combat bi bu baax a baax Lamine waa Galal mafia Lamine ba ñoom Bou waaw maa ngi leen di bëggee bu baax waaw ñoom Zil ñoom Oumar Ndiaye waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee waaw fan ci club Bouba bi waaw mafia Almadi bi waaw bëggee ñëpp waaw noonu la demee na di sant ñëpp maa ngi bëggee ñëpp waaw aja sama gars yi mi ngi noonu rendez-vous le dimanche 8 octobre 2023 l'arène nationale Bouba face à Lat Dior jaa ngeen jëf sama gars yi